Wa salam alaykoum wa Sénégal. Donc demain profiter ni ci occasion bi di féliciter le président Macky Sall et encourager le premier ministre Mohamed Boum Abdallah Diom. Di ñaan nak président de la République ci mandat bi nga xamni moy mandat 5 ans bi quinquennat bi nga xamni mom wala def. Lepp lu jëm ci environnement mu bayyi ci xel. Nit ñi dañuy tukki di dem à l'étranger, di dem en Europe, di dem en Afrique. Sénégal la ngay gis ñuy lal ay dal ci ay mbedd. Garage mécanicien yi melni resu xat ci dëkk bi comprendre la parking auto yi il faut ñu défar dëkk bi ba nga xamné fo toll du gis xolal rond-point liberté 6 li fa xew fo tourner ay dal nga ci mbéd mi ñepp lal ay dal melni dëkk bi ko wax mu la damay daan sama doole sama bakken la ci tek il faut ñu fal ay ministre yu am ful am fayda yo xam dañuy wacc sol sen treuil militaire wacc ci dëkk bi wax ak population bi parce que dëkk bi il est temps que ñu défar ko parce que anarchie bi nek ci dëkk bi dafa bari té nit ñi tamit ils sont indisciplinés. Ñu bal ma ci terme bi waxumako parce que dama wax Sénégal ñepp rew mais amna ño xamni franchement niñ koy doxale baxul parce que dëkk dañ ko wara défar dëkk nak tuba bi duñu ñëw diñu ko défaral amul ben tay ji bo gisé africain yi di bëgg di dugg ci gal yi dem en Europe fuñ dem taxaw ci ay tali di photo ça veut dire que ni dëkk yoñ dañ dafa sété ñafa dëkk ñoko sétal donc ñu dañu wara défar suñu dëkk dañu wara jappalé président ci mu développer dëkk bi ñaax biñ koy ñaax nak nafal ay jeune ay xalé yu am doolé am dynamisme wacc ci tali bi wax ak nit ñi parkinu auto yek mbali ñi def ci mbéd mek ñi lal ay dal ci mbéd mek yépp ñu dindiko parce que piéton day yow da ngay nek piéton sa di dox ci mbéd da ngay obligé dox ci kaw tali bi motax accident yu bari donc lool rek la amone lumay wax wa salam merci beaucoup.